ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy door rek mbirum Ousmane Sonko mi nga xam si nag instant bi nag ñëpp ñoo ngi koy coowandoo pour rek ab candidature am te candidat bi nga xamante ne si nag moom moo di kii nii di Karim Wade yi ñëpp xam ngeen coow li nga xam si nag topp na ko ba tey jii moom di posé ni candidat am est-ce que nag candidat wu Karim Wade di ko accepté ba pare nag bàyyi boo ki nga xam moom moo di président Ousmane Sonko ndax xam ngeen ne moom mii di Ousmane Sonko lépp ñu koy laaj rek matal na ko ba mat sëkk kon nag ana lan moo war a tax rek ban bëgg ne moom mii di Ousmane Sonko rek dañ koy xañ pour bokk ci élection yi nga xam si nag moo war a am ci 25 février 2024 loolu rek la Sénégal yi mënut a dégg benn yoon ndax xam ngeen ne bu baax a baax moom mii di Ousmane Sonko lépp loo xam si laaj nañ ko pour mu bokk ci élection yi rek moom mi matal na ko ba mu mat sëkk rek incha allah.